rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ni sunu yaakaari ëllëg weesuwul Serigne Touba sunu gannaaw bakkan amunu lenn lu nuy mën a dëgërloo mën caa teg baaraam lu dul Serigne Touba. Cheikh Abdoul Ahad nee na yaakaari benn murit bu jàll Serigne Touba amul. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na réew mii lu dul jàmm du fi am te kenn mënu ko fee indi ku fopp aw ay bëgg ko fee indi it ay waddu la weesu ne leen wóor Serigne Touba liggéey na ko njëkk tey ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Cheikh Abdoul Ahad nee na ma di leen yëgal ni murit buy dox sol dàllam di waaxu ku ko neex dib sangam waaye murit bu ñu tëral cib jaat jëme ko àllaaxira ku ko ne am nga sang bu dul Serigne Touba bu mënoon a jóg bu jógee du fab yat jaasi lay fab dal sa kaw te loolu kenn nattabliwu ko. Cheikh Abdoul Ahad nee na lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nee waaye mi ngi nii moom deesu ko wax mukk ku ami bët te ku amuti bët jërta waxal ndaxte du gis. Cheikh Abdoul Ahad nee na ku bëgg di ab sang dangay nangoo nekk ab jaam ku bëgg di ab sëriñ dangay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesoo di nga séen mbooloo sa gannaaw. Cheikh Abdoul Ahad nee na lu waay àttana joxe ngir yàlla boo geesoo gis ku la ko àttana jox ngir yàlla lu waay àttanu la joxe ngir yàlla boo waroon àddina yit doo gis ku la ko àttana jox ngir yàlla. Cheikh Abdoul Ahad nee na Touba gii ku fi sam xel andiwul saw xel dana la fi andi ma bëgg nag taalibe yépp ñoom seenum xel andi leen fi te ñu bañ a bokk ci ñi fi seenu xel di indi ëllëg. Cheikh Abdoul Ahad nee na aw yoon moom tànkub ku ne nga fa tànkub nit walla tànkub mala waaye koo bokkulul fooy dem ca dëkk ba lu ngeen sësaloo ay mbagg itam na la wóor ni jotewu leen dara boo ko wettali ko it danga mës a wéet ngir bu jàddee nga wéy. yàlla nu yàlla fayal Cheikh Abdoul Ahad te taas nu ci barkeem te yokk ay leeram. ñu fekk ci sunu ndam yooyu nun doonte xamuñu ne sooy ñu sax waa kaw ñoom xam nañ ne sooy ñu waa suuf xam nañ ne sooy ñu kon nag alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.